Sud FM. Il est 21h. Sud FM xibaar yi. jaageen jëf ci kóllëre gi ngeen fas ak Sud FM seen rajo 98.5 kàddu gi di bàyyeekoo ci Ndakaaru juróom-ñeenti waxtu jot ci suñu studio ñu dikk ak yéen ci xibaar yi fi dikk ci marax gi. tàmbale ko ci bopp xabaar yi Pape Laye Dieye féete ca wàllu xarale ga ak ñi nga xamee ne sikkat ñoo nekkoon ca ancienne piste ñu daal leen fay jëlee boo xamee ne si bett na leen lool mécanicien yi nga xam ne si ñoo fa nekk day nee nañ waxuñu mbettaange gi ni mu rëyee waaye nag doole ji nga xamee ne si moom lañ leen jaay moom lañ mënta comprendre naka la loolu nee nañ daal xam nañ ni ubbi nañ buntu yoo xamee ne si danañ yokk wàllu mbëkk mi ak càmba boy ci réew mi bu ci kanamee tuuti ñu déglu suñu naataango Amadou Moustapha Dieng ma fa nekkoon askan wi dëkkee Taïba Ndiaye ñoom itam mer ba futtu génn ci mbedd mi toog yëpp sikki mu pare ci boole ci ab dox ñoom daal li nga xamee si moom la ñuy jooytu mooy di ñàkkum ndox mu tar ma nga xam ne si moo fa nekk amuñu ay yoon yu ñu jaar waaye tamit néewle lool ay bërëb bu fajukaay bu ci kanamee tuuti ñu déglu suñu nattango bi nga xamee ne si moom moo nekk Babacar Sow député yi nga xam ne si ñoom ñoo bokk ci groupe parlementaire bu majorité présidentielle bi di Benno Bokk Yaakaar rafetlu bu baax a baax tànn bi nga xam ne si moom la ñu tànn Amadou Ba mu nekk seen candidat pour élection présidentielle bu février 2024 ñoom ci seen bopp nag nee nañ juróom fukki junniy parrain danañ ko wut ci fukki diwaan ak ñeent yi nga xam ne si ñoo nekk ci réew mi jàppale ko ki nga xamee ne si moo nekk seen njiit ca Bambey ñi nga xam ne ñoo bokk ci plateforme bi ñu naan collectif pour la redynamisation de la coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom nag ñi ngi wax ci tekkaaral ga nga xam ne si moom la mouvance présidentielle nekkee mu naqari leen lool ñoom maire yi ak ancien maire yi nga xam ne si ñoom ñoo fa nekk nag ñi ngi ñaan ab audience njiitub coalition bi njiitub li nga xam ne si moo ne coalition Benno Bokk Yaakaar di président Macky Sall ngir waxtaan ak moom ñu indi ci ay joyanti bala ñoo yegg daanaka ci li nga xam ne si moo nekk waajal élection yi Rassemblement pour le socialisme et la démocratie di RSD bu ki nga xam ne si moom moo nekk Robert Sagna moom day nangu na tam njiit li nga xam ne si moom lañ jiital Amadou Ba tànn ko mu nekk candidat wu coalition Benno Bokk Yaakaar diirub ñaari fan ak yi nii ñu nekk ci Ziguinchor ñooñ nga xam ne si ñoom ñoo nekk ay nattango ak jegeñaale Robert Sagna day bàyyikoo nañ ci diwaan yu fasantikoo ci réew mi dikk nag daal di fas yéene xaar seen tànk tubéy ba kook nga xam ne si moom la ñu teg mu daal di am ndam bu ci kanamee tuuti ñu déglu ki yore seen kàddu Benno Bokk Yaakaar ba tey di nammaat bu baax a baax li nga xam ne si te moo nekk ay ngànnaayam ca Goudiri li ñu bëgg day moo di parrainage bu muccaayib bu amut fenn buñ ci pare nag indi ndam ci seen candidat ci élection présidentielle bi Boubacar Tamba dina ci dikk ak ñun ci ay yaatal mbokk yi looloo nekk bopp xabaar yi anam yu néew ñu leeral ko. jaageen jëf ci kóllëre yu ngeen fas ak Sud FM seen rajo ñu door ak yéen ci xibaar yi ci fa nga xam ne si moo nekk ancienne piste bi nekk fii ci Ndakaaru foofa day bépp mécanicien wala beneen ouvrier bu fa nekkoon di yëngutu rek jële nañ la fa tey jii ñoom nag ñu am mbettaange torop ndaxte nee nañ kat app bañ leen joxoon daanaka jotagul waxuma la nag mbettaange gi waaye nee nañ mbettaange gi li muy rëy day doole jiñ leen jaay moo ko gën a rëy te loolu nag mooy li nga xam ne si ñi ngi koy naqarlu ñoom ci seen bopp nee nañ nag yu mel nii daanaka day tax nit ñi daal di fippu na leen leer ne bu na leen leer ne seet nañ ne day daanaka mën nañ ni liñ naan mbëkk mi moom ubbil nañ ay buntu ñeneen ngir ñu gën cee yokk waaye itam boo moy tuur ak càmba booy dina bariwaat fi nga xam ne si moom moo nekk Ndakaaru Amadou Moustapha Dieng fekke na ko ñu déglu ko. seen place dañ ko yàq di pare de. léegi nag lépp dañuy yàq doole rek jaay doole rek def lu leen neex. ay mécaniciens seen kanam ñu jaxasoo mel ni ay oto yu paan la ñu gis fii ci ancienne piste bi li ko waral moo di dañoo xëy rek daal di leen dégër piir fañ doon liggéey kenn du fa dugg tey ndax police dem ci guddi ba léegi moo fa dugg ànd ak descos di démolir place ya. te lii moom doy na waar daal. ñun bañu ñu génn de. man miy wax ak yow kon piste bi moo tax dérapé wu ma. kon amoon nañ yeneen xale yoo xamante ne dañuy dem ci géej gi dem wala ñuy dem def banditisme loolu la mais mënoon nañ ñëw sax négocier ak gars yi sax au moins jaay doole. ñun dañoo bañ mooy paa yi nga xamante ne jeexal nañ seen life yëpp ñu passer seen life ñëw bëgg a yàqal booy yi nii. te lii banditisme rek la indi si dëkk bi
seetal li ma lay wax nii rek moom du yàgg nga gis dëkk bi gaan mooy loolu c'est da lay leer ne ay xale yu ndaw nga jël leen teg leen ci axe di leen liggéeyal di leen jàngal métier ñun li ñuy def ñun amul kenn ku ko fiy def mais kooku noonu war nga ko mën a utal place boo xamante ne xam nga war na fa mën a toog au moins. lu ni mel nag bett leen loolu ndax ñoom de amoon nañu ay sommation yu leen joxoon waaye app ba yegg seegul. waaw parce que dafa bett délai bi ñu defoon bi fekk ne préfet bi mu ki yoon mais itam xam nga nit ki su fekkee dafay nekk fenn di liggéey même soo ko fa bëggee jëlee nga teg ko ci condition yoo xam ne même fi nga koy jëlee sax di nga ko teg foo xamante ne nii au moins sax xam nga dina dalal xelam mais tey fii ñaata oto ñoo nekk ci biir oto yooyu soo ko génnee foo koy taxawal fan nga koy yóbbu. mécanicien yi la ñuy gis file bëgguñu sax ku leen wax waxu jam ñaajo ndax ñu ngi xam le ne mais jam ñaajo grand tey yow boo yoroon oto tey paan ndax di ñu fekk jam ñaajo dépanné jam ñaajo arrangé kenn yow nañu waxee dëgg mais yow fekk yoroon oto doo paan ab benn courant mu wala yow sax ñay fii jam ñaajo jël la gasoil bu dul jeex wala ngay lakk essence bu dul jeex. li ëpp ci ñoom di ay ndaw di xam le ne yàq bi ñu yàq seen liggéey ñu xëy rek doon ay chômeur dafay yokk lépp lu jëm ci wàllu limu candidat Barça wala Barsaq yi wala ñu dem di agressé ak lu ni mel. ñun jeunes yi instant yii yàlla xam ne bi ñu génne fi ku gëmul sa bopp dëgg da nga def loo xam ne si seen noonu mais dañoo sonn Macky Sall nañu jàppale ñu xam nañu ay ndaw la nañu liggéey. piste bi moo tax dérapé wu ma amoon nañ yeneen xale yoo xamante ne dañuy dem ci géej gi dem wala ñuy dem def banditisme loolu la mais mënoon nañ ñëw sax négocier gars yi sax au moins jaay doole te lii banditisme rek la indi si dëkk bi seetal li ma lay wax nii rek moom du yàgg nga gis dëkk bi gaan mooy loolu. jamono jilee mécanicien yi lee xamantuñu fu ñu jëm seeni xol tàng jër di bax di ngeer ni ay radiateur oto yu chauffé ci tàngoor bi. Amadou Moustapha Dieng ñeneen ñu daal di mer ba futt mooy askan wi nga xam ne si ña nga dëkkee ca commune bu Taïba Ndiaye nekk ca département bu Tivaouane ñoom day ab toogub sikkimu la ñu njëkk a def teg ca nag ab doxub ñaxtu li nga xam ne si moom lu ñuy ñaawlu day moo di ñàkkum ndox moo mel ni tulleeg màlle ca fa nga xam ne si moo nekk gox ba ñàkk ay yoon yoo xamee ni si dañ fay jaar waaye itam néew ay bërëb bu fajukaay yoo xamee ni si kat nekk na ca seen commune ba askan wi sonn tay damm yëkkati seen kàddu ngir bëgg seen maire dégg leen Babacar Sow. askan wi di yeewoo ca Sam Ndiaye Kër Madiagne Bayti Gueye Bayti Ndiaye ak Kër Assane Ndiaye nekk ci commune bu Taïba Ndiaye ca département bu Tivaouane maire ba fut rango ay sekkit yi xonq cur juróomi dëkk yooyu nga xam ni dañuy génnoon ci limb takku doon wane seenu métit ci li nga xamee ni mu ñàkkum ndox bu tar bu ñuy nekkee donte sax am na ay forage yoo xam ni jege na lool yooxu nañu di ngañ itam li nga xamee ni moom moo di yoon wu jéggi dayoo bu dox seen diggante ak minam ñetti kilomètre dong waaye day baaxul benn yoon ñàkk makkaan waa kër docteur itam bokk na ci li tax ñu mer Moussa Ndiaye porte parole askan wi lañ ciy déglu. 5 villages yu dajaloon fii ci commune Taïba Ndiaye ñuy dund ay at yoo xamante ni mënuñoo fexe ba am ndox te forage daf ñoo jige am nañ forage bu nekk Minam Diop am forage bu nekk Taïba Ndiaye mais forage yooyu jëriñu ñu dara mënuñu am ndox à chaque fois ñu expliqué naan problème mu pompe la facture d'électricité. dama yaakaar ne ñun loolu suñu yoon nekku si ñun xamal li ñu soxal mooy ndox mi nu mu dellu ci nu mu gën a gaawee ay jafe-jafe la ne askan bi ñu ngi koy dund tey jii ne ku ci sa soxna nekk diggante rek lan lay jël ñu yóbbu la Bambal wala Tivaouane wala Thiès ñi ngi réclamer case de santé di askan woo xam ni wii ñi ngi duut baaraam jaraafu dëkk bi Assane Ndiaye ni daal du kenn ku dul moom na fexe ba li nga xamee ni moo di jafe-jafe yi na leen ci génnee wala nag daañu delloo buum ca boy ga Moussa Ndiaye interpellé monsieur le maire Assane Ndiaye maire de la commune de Taïba Ndiaye bañ na fale ba léegi defoo dara bañ na fale ba léegi puusoo paasoo yow sa réalisation yëpp yaa ngi ko jëmee ci ñi nga xamante ni nee nga dañ laa votel buñ la fi tegee teguñu la fa pour nga ne Ndomar dama votel wala Bal Diop dama votel wala Thiala dama votel dañ la fa teg tous les 5 villages monsieur le maire Assane Ndiaye yow la ñuy wax bu fekkee suñu commune bañ lay fal mënuloo ñu dara dañoo bëgg président de la République nga defal ñu délégation spéciale parce que monsieur Assane Ndiaye ban ko falee ba léegi man gisuma benn action moom Taïba Ndiaye tey mënuñoo am ndox mënuñoo am yoon lu baax tey jo xoole fi ngeen jaar ba ñëw sinon beneen yoon buñ jógaatee nag tey lii avertissement la sama étudiant na on va passer à la vitesse supérieure jaraafu dëkk bi nga xamee ni dafa daal di tukki jamono ji ay ñooñam nee nañu daal daañ ci andi ay tontu ci waxtu yu ñu dëgmal si Tivaouane Babacar Sow ci joko kenn fii ci Kër Madiagne pour Sud FM. Sud FM. dañuy dikk ak yéen ci xibaar yi ba tey wéy ak yéen ci wàllu politique Amadou Ba moom la ñu tànn mu nekk candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar député yi bokk ci groupe parlementaire bu majorité bi di Benno Bokk Yaakaar rafetlu lool tànneef loolu député yu Benno Bokk Yaakaar nag daje daanaka tàmbali li nga xamee ni si kat moom moo nekk mbirum parrainage bi te nag benn mébét rek lañ ci am moo di fexe ba candidat coalition bi ki nga xam ne si moom moo nekk Amadou Ba ñu wutal ko ay parrain ba mu doyal ko sëkk ñoom nag jël
nañ sax engagement daal di participer sax ci parrainage citoyen bi nee nañ nag fas yéene nañoo jox ki nga xam ne si moom moo nekk Amadou Ba 50 000 parrains yu bàyyi ko ci fukk ak ñeenti diwaan yi nga xam ne si ñoom ñoo nekk ci réew mi ci benn communiqué député parlementaire yu Benno Bokk Yaakaar di waxaat tey ji seen engagement bi nga xamee ne si moom la ñu am ci gannaaw ki nga xam ne moo nekk seen njiit waaye itam engagé wu élire ki nga xam ne moom moo nekk candidat bi nekk Amadou Ba ci premier tour bu élection présidentielle bu 25 février 2024 dañu naan coow dem fa nga xam ne si moom moo nekk Bambey foofu nag ñi bootu ci kuréel gi ñu naan collectif pour la redynamisation de la coalition Benno Bokk Yaakaar yëkkati nañ seen kàddu di jooytu nag tekkaaral bi nga xam ne si kat moom moo nekk ci mouvance présidentielle bi foofu nga xam ne moo nekk Bambey ay maire ak i ancien maire ñoom ci seen bopp day ñoo daal di dajaloo daal ni nag lenn dong la ñu bëgg audience ak ki nga xam ne moo nekk président wu coalition bi di président Macky Sall ak it njiitu jëw ni nga xam ne si moom la ñu tànn li ñu bëgg daal moo di indi ay coppite wala boog ay jooyanti ci ñu mu gën a gaawee ci coordination départementale bi Djib Thiaw maire bu Refane moo nekk coordonnateur bu plateforme bi ñu déglu ko ci micro Adama Ndiaye. am na ay responsable yoo xam ne dañu bokk ci Benno Bokk Yaakaar te dëkk ci département de Bambey dañu daje dal di sos lu ñuy wax coalition collectif pour la redynamisation politique de la coalition Benno Bokk Yaakaar dans le département de Bambey maanaam kuréel goo xam ne dañoo bëgg a dundalaat dañoo bëgg a suuxat suñu ànd bi nga xam ne ñun ñi ànd ak président Macky Sall moom la ñu ànd ñu suuxataat ànd bi defaraat ànd bi ci biir département de Bambey collectif bi nag seetlu na ñàkk animation maanaam ñàkk daje ñàkk waxtaan ñàkk def ay activités yu coordination Benno Bokk Yaakaar ci département de Bambey seetlu nañu tamit ne ñi ñu daan àndal day ñu ci bëri tàyyi nañu ñu ci bëri tokki nañu ñii mer nañu ba ñëw toog jàpp seen njàmbur collectif bi tamit seetlu ne Benno Bokk Yaakaar dafa mel ni rek li olof yi wax mbëttum noor dugg ci lëb gi rek tëdd déwénati maw kon maanaam Benno Bokk Yaakaar ci département bi dafa maw collectif bi seetlu ne li suñu defet yi bari lépp ak li muy tegaloo yépp jéemuñu dara pour daje pour xool lu ko waral pour xool nu ñuy def ba loolu dootul am te defet yi bari na te metti na te sax yenn saa yi day xaw a niroog gàcce collectif bi nag bi ñu seetloo loolu yépp ñu ànd bëgg a jibal kàddu yi jibal déclaration bi ci njëkk mooy collectif bi mu ngi feddali àndam ak kóllëreem ak engagement ci biir Benno Bokk Yaakaar département de Bambey waaye tamit collectif bi mu ngi sargal di féliciter di delloo njukkal le président de la République Macky Sall mi nga xam ne mooy président coalition Benno Bokk Yaakaar ci li mu jëlee décision ne du bokkaat ci élection yi ñi nga xam ne dañu bokk ci coalition bi ñu ngi nangu gu ànd ak mbégte tànn ki nga xam ne président Macky Sall tànn na ko le premier ministre Amadou Ba pour mu nekk suñu candidat ci élection février 2024 nangu gu wóor ñu ciy am mbégte mu rëy li ci dale ko collectif bi mu ngi engagé wu pour gunge candidat Amadou Ba bi nga xam ne moom la ñu président de la République tànnal gunge ko ci département de Bambey ba bu ñu koy fal le 25 février 2024 kenn duñ ci man kooku moo nekk Djib Thiaw nekk maire bu Refane doon wax ci turu plateforme boobu rassemblement pour le socialisme et la démocratie bu Robert Sagna di RSD moom tam nangu na bu baax tànneef li nga xam ne si moom la ñu tànn Amadou Ba te président Macky Sall tànn ko mu nekk candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar diirub ñaari fan a ngi nii nag ña ngay daje foofu nga xam ne si moo nekk bët saalum réew mi ci Ziguinchor Robert Sagna ak i nattangom daal di toogandoo ñu bàyyeekoo nag ci diwaan yu fasantikoo ci réew mi daal di ñëw ne dañoo fas yéene xar seen tànk tubéy ba ndam ñu daal koy am ci actuel premier ministre bi nga xam ne si moom la ñu tabb ci premier tour élection yi professeur Mélian Mendy moo nekk secrétaire général bu coordination communale RSD bu Ziguinchor ñu déglu ko moom mi yore seen kàddu ci micro Ben Michel Kanfoudi. ñun ñu ngi ci biir benn kuréel bu ñuy woowee Benno Bokk Yaakaar dañu tànn sunu candidat bi di Amadou Ba ñun ñu jóg ne candidat bi ngir gunge ko ba mu war a am ndam ci élection jongante yu ñu demal ñun dañu war a toog sunu biir ñu waxtaan ñu xool ci yan anam la ñu war a taxawee ngir jàppale ko mu daal di egg fi nga xam ne moom la ñu ñaan te muy njëriñu Sénégal ci waxtaan boobu nag ñi nga xam ne ñoom ñooy ndawi parti bi ak magi parti bi ñoo xam ne ci kuréel yu nekk ci bépp gox fii Sénégal maanaam région yi
ñoom ñëpp ak ñi nga xam ne ay cadre lañu dañ fi ñëw ñu woo leen ci ñaari fan waxtaan yoo xam ne foofu la ñuy xool yan pexe la ñuy lal ngir mën a jàppale sunu candidat bi fépp fi nga xam ne jaar na fa Sénégal ndax ñi fi teew yëpp nekk nii sama ginnaaw Sénégal yëpp la ñu jóge xamal waa Sénégal ni ki RSD bi nga xam ne mooy Rassemblement pour le socialisme et la démocratie Robert Sagna jiite ko fii ci Sénégal dañu daal di daje ngir waxtaan ci lépp li nga xam ne mooy may RSD mu mun a dooleel candidat Amadou Ba ndax yàlla may ko ndam. Professeur Mélian Mendy moom moo yore woon kàddu waa RSD Benno Bokk Yaakaar ma nga tam di daal di namaat bu baax ay ngànnaayam ca Goudiri foofu nag mu nga ca diwaan bu Tambacounda niñ koy defee nag moo di tàmbalee def benn parrainage boo xamee ni si bu mucc ayib la bu ñu mënta méngaleeg benn buñ ca jógee nag fexe tam ba seen candidat bi nga xamee ni si moom la ñu tabb mu di Amadou Ba mu daal di am ndam ci scrutin présidentiel ba ñuy dëgmal ñoom nag ci njeexteel ay bés bi yépp ña nga daje woon ca Bundu ñu déglu ci nettali bu Boubacar Tamba. waa Benno Bokk Yaakaar bu Goudiri amal nañu ndaje bu mag gaaw gi ngir rek am ndam ci lii di parrainage yeeg doonante yi ñuy dëlmal mu jëm ci wàllu présidentiel bi lépp la tund moomee am ci wàllu responsable ak ay élu ma coordonnateur bi nekk itamit président du conseil départemental bi woote Djimou Souare. Nous sommes tous mobilisés ensemble responsables en tout cas yi am bopp yépp ngi fi taxaw mobiliser wu pour que le 25 février 2024 ñu mën a accompagner Amadou Ba au palais de la République. message mooy message yu booloo nekk benn ak mobiliser wu parce que élection yombul gaa président lu mu réalisé ci département bi ñëpp teg nañ ci bët ci ndox ci courant ak yeneen donc comme tey ji daf ñu teg ci ay yoon tànnal ñu nit boo xam ne mooy continuer œuvre boobu dañoo war a nekk benn mobiliser wu bi nga xam ne liggéey bi nga xam ne président tàmbali na ko ñu yeggale ko moom ci en tout cas au grand profit des populations du département. président dafa convoqué le secrétaire exécutif national ñu am fa représentant mooy le délégué régional le ministre des forces armées M Sidiki Kaba xam naa après la réunion lui aussi il va nous rendre compte ni ñu remettre fiche yi ñu remettre ko aux différents responsables ñu commencé parrainage citoyen. Goudiri ak li ko wër ñoom waa Benno Bokk Yaakaar jàpp nañ ni kat bëre du fa am ndax jéego yu am solo ya ca nguur gi def rawatina ci wàllu infrastructure Boubacar Tamba doon cee jokkoo fii ci Tambacounda rajo Sud FM. jërëjëf Boubacar Tamba président de la République Macky Sall doon woote ci dimanche bi ci mbir mi nga xam ne si ci la ñu nekk muy weer wi ñu naan octobre rose daal di nag nañ ci waxtaane li nga xam ne si moom moo nekk cancer bi dal ci ween fësal ko bu baax a baax ndax nit ñi mën cee jël ay matuwaay waaye itam jàppale ñi nga xamee ne si kat dañuy dund ak li nga xam ne moom moo nekk jàngoro ji laata ñuy tàmbale nag di woo askan wi ak di leen sensibiliser ci liñ naan dépistage précoce maanaam ñuy teel a seet li nga xam ne si moom moo nekk seenu yaram bala ñuy am mbetteel waaye nag loolu lépp buñ ko defee ba pare itam danañu gëstu wut ay saafara soo xamee ne si mooy nekk su mën a faj jàngoro ji soo xamee ne si su efficace la loolu day njiitum réew mi ngi ko def ci benn tweetam dimanche bi ci réseau bi naan X nekk ancien réseau Twitter président de la République yamul foofu mi ngi wax tam ñu daal di àndandoo ba tey ci at mi yépp di xeex li nga xam ne si moom moo nekk cancer du sein maanaam élan de solidarité boobu ñu di ko wéyal su ko defee kat danañ taw feexal lu bari ci doomu aadama yi waaye nag danañ tam sauver li nga xam ne si moom moo nekk ay bakkanu doomu aadama njiitum réew mi di président de la République nee na gouvernement bu Sénégal day joona loxoom ci dynamique boobu loolu sax tax na daanaka moo daal di def kéemtalaay kàttanam ba ay radiothérapie daal di am na ñeenti appareil yoo xamee ne si installé nañ ko ci bërëbu fajukaay yi nga xam ne si ñoo nekk bu public bi am na ci sax benn boo xam ne si ma nga nekk ca hôpital Cheikhul Khadim ba nekk ca Touba dañu daal di wéy ak yéen ci mbirum tàggat yaram ak championnat du monde des malentendants maanaam ñi nga xamee ne si dañoo tëx ba pare daal di lu réewum Sénégal yegg fi mu ne demi-finale équipe bu Sénégal bu football des malentendants qualifié na ci dimanche bi ci demi-finale yu championnat bu monde bi te nag ñoom ci seen bopp mbër mu mag la ñu daan ndax États-Unis la ñu daan benn bal ci dara championnat du monde bi nag ñoo ngi koy footballé ca fa nga xam ne moo nekk
nekk Tunisie. Njiitum réew mi daal leen di sax yónnee li nga xam ne si moom moo nekk ab sargal maanaam ay félicitations ci ndam lu rëy loolu nga xam ne si am nañ ko. Macky Sall bind ko ba tey ci compte Twitter am nee na nag dafa nekk loo xamee ne si histoire dana ko téye ci biir réew mi nation bi yëpp nag ñoom ñoo am mbégte ci ñi nga xamee ne si ñoom ñoo nekk gaynde yooyu ak ñi nga xam ne si itam ñoo leen di gunge nekk encadrement bi. Président de la République di leen ñaanal daal di nag nañu daal di dem ànd ak suñuy ñaan waaye nag bu ñu fàtte leen ay gaynde lañu nañu dem ba jeex.